VAR waaw VAR. ak xanaa toog di kontaan di reetaan. te doy VAR Alaaji Malick ne BRT bi yàq la BRT bi nangam gënu fi tey taxaw di ko tàccu. yor ko gérer ko bés boo ma génneelee xam nga sama grand nga du ma la def du ma la porter plainte pour diffamation mais boo ma génneelee fu ma la waxee ne BRT bi baaxul ma jox la sama ma ne la kaay sëñ bi jël sama place xam nga lan laa wax. man non bu ma jox sa place bàyyi ma sama place rek man bàyyi ma sama place. xam nga lan laa wax sama place laa gën a nekk à l'aise. li ma waxoon répété naa ko bi may lancé BRT bi ci boppam. lan nga ci waxoon. dama la bëgg a wax ne tey su ma taxawoon sax ne BRT baaxul TER baaxul man su ma faloo est-ce que dama koy dàqati déedéet dama koy ñoŋal parce que am na ba pare jëf nañ suñu xaalis ba pare dama wax ni en terme de vision ñu am TER am BRT am sax ay avion taxi du tere ñu am problème bi ñu am Ndakaaru dëgg la wala du dëgg xam nga lu ko waral mooy dañoo continuer di def lépp Ndakaaru naan Sénégal ñëw leen Dakar mooy Sénégal donc soo indee loolu tamit nit ñi dañuy gën a ñëw et la preuve TER baa ngi jël plus de 80 000 personnes BRT baa ngi jël plus de 70 000 personnes terewul te transport de masse la Dakar di xat ba léegi. am nga ci solution. voilà moo tax ñu ne. yokk BRT yi lay doon wala yokk TER yi. déglu wala leen lu bees lay doon du da ngaa laaj solution. waaw. mën naa ci jukki tuuti donte ñu ngi liggéey ci schéma directeur bi mais li ma la bëgg a wax mooy li ñu indi ne les 8 pôles de développement mooy la vraie politique de décentralisation économique parce que man xam naa ne bu ñu defee li ñu war a def Jolof def ko li ñu war a def Pakaaw def ko li ñu war a def Siin def ko li ñu war a def Bawol ñoo jógee foofa toog foofa di fa tedd moo leen gënal ñëw di buuxante Dakar dëgg la am déet. déggoon nañu. Hey, hey, hey. Je vais mourir, je vais... Hey, hey, hey. Avant de mourir, va pleurer ailleurs. Je ne peux même pas lire mon journal en paix. Ouais.